asalaamaaleykum mbokk yi Anacim moo leen dalal ci seen xibaar météo bu mujj ci semaine bi li ci gën a fës nag di wéy di doon seddaay bi nga xam ne ñi ngi koy wéy di nemeeku ci gox yu bëri ci réew mi guddi gi jàpp bërset gi rawatina nag ci weekend bi ñu ñëw bii ñu dem ci gaaw beeg dibéer gi dinañ ko yëg bu baax ci réew mi bu loolu weesoo tam ci diggu bëccëg gi dana tàng lool ci biir dëkk bi température yi dana dalee ci fanweeri degré lu teg jëm ba ñeent fukki degré bu njàllee ci leeral xibaar yooyu lépp tàmbalee ko suñu animation satellite dañuy gis que ni asamaan si dana leer bu baax dana am tuuti niir nag yu jugee boori géej wala yan dugg ci boori bëj gànnaar réew mi ak yenn gox ci boori bëj Saalum guddik tey jëm nag ba ëllëg ci suba mbokk yi asamaan su leer lay doon tuuti niir ci diggante Ndar jàpp boori Linguère waaye fudul foofu nag asamaan si dana leer bu baax température yi dana wéy di wàññeeku bu baax fukki degré mbokk yi ak juróom-ñaar muy température bi gën a néew ca boori Kolda lañ koy séntu fukki degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent diggante Ziguinchor Sédhiou waaye tamit ca Kolda yéeg ca boori déggu réew mi ba boori bëj gànnaar Diourbel jàpp Kaffrine ak boori Ndar foofee ci la température yi di gën a néewee di des ci dëkk bi ñaar fukki degré lay doon ba ñaar fukki degré ak ñaar rawatina diggante bëj gànnaar ak penku jëm boori déggu dëkk bi boori Fatick jëm ba boori Kaolack température yi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru dana wëy di am ñaar fukki degré ak ñeent muy température bi gën a kawe ci guddi gi bu newee nag ba ëllëg ci gaaw yi mbokk yi ngelaw li dina jógee boori bëj gànnaar ak penku diggante Mauritanie ak Mali loolee nag moo fi desandi tàngaay bi dana tàng ci biir dëkk bi fanweeri degré ak juróom benn ba fanweeri degré ak juróom ñeent mooy gën a fës ci réew mi rawatina boori bëj Saalum diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar ñeent fukki degré nag mooy température bi gën a kawe dinañ ko séntu ca Kaffrine bu ñëwee ba ci Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent lay doon foofee température bi dana xaw a yéeg tuuti buñ ko méngaleeg liñ daan faral di am waaye teewul tàngaay bi dana fa diggu doomu ca boori Ndakaaru mbokk yi li moo doon xibaar yi ñu ndar keppee ko rek ak li nga xam ne mooy xew ca Dubaï muy COP 28 bi tey nag organisation météorologique mondiale muy kuréel bu mag bi waxtaanee wàllu météo ci àdduna bi doon fa waxtaanee lu jëm ci wàllu météo climat ak eau muy maanaam wàllu jaww ji climat bi ak lépp loo xam ni mooy ressource en eau muy ndox mi loolee nag tax na ñu defaroon lii ngeen di gis seen kanam te muy wane depuis 1950 pratiquement ba tey glace yi nga xam ne ñoo wër àdduna bi nan lay seeyee di doon ndox li koy seeyal nag du leneen lu dul réchauffement climatique bi ba tax na dañuy gis que ni lu ñuy gën a dem ci atuk 2020 gis que ni lii seeyee ci glace yi wàcc jëm doon ndox mi ngi gën a di jéggi dayoo ba tax na sax ci xayma 2011 ba 2020 seetlu nañ que ni glace bi nga xam ne moom moo mujj seeyee doon ndox lu ni mel mosuñu koo am ci yeneen fukki at yi nga xam ni jot naa romb loolee nag di xibaar gu am solo ndax glace boobu di seeyee doon ndox dana dem dolliku ci géej gi te dana am soppeeku yu bëri yu mu mun indi ci géej gi loolee yëpp di dugg nag ci wàllu changement climatique lii moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje altine ci yeneen xibaar météo mbokk yi jërë ngeen jëf